ñu ngi sant yàlla buur bu màgg bi def na jàkk yi jumaa yi ñuy taxawaayu faj xol yi feebar ak bakken yi nga xam ne danoo topp seen bakken. buur boobu maa ngi koy seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seedeel na sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga bu yàlla na ko yàlla fayal mboolem saxaaba yu teddee. ginnaaw léegi jaam yàlla yi maa ngi dénk sama bopp ci ba jaal benn di leen dégg ragal yàlla topp yàlla. yéen mbokki jullit yi sunu yaram yi ni mu aajowoo ay médecin ak i garab saa yu feebar wallee ci yaram yi ci mu mën a doon sunu xel lu muy dem ci lu docteur yi ak garab niki noonu it sunuy xel daa aajowoo ay docteur ak garab. sunuy xel daa ajowoo ay docteur ak i def ndax ñoom docteur yooyu ñoo koy leeral ay xel ma ba muy xam lu baax ak lu bon. noonu it sunuy xol daa ajowoo ay garab ak i médecin ak i hôpitaux wala boog dispensaire wala centre de santé noonu it nañu ko ajowoo ñoom xol bi ak bakken bi. waaye nag bii nga xam ne mooy bakken ak xol seen garab dañoo uute fu ñu jóge ndax su fekkee ne yaram la docteur yi ñu ngi waaye ko nit la ñuy doon seeni garab ci suuf si lay jot waaye su fekkee ne nag bakken bi ak xel mi xol bi lay seeni garab moom si asamaan lay jóge mu jaar ci yonente nit yàlla yi pour ñu mën a faj ñi ci kaw suuf. kon ñaari jëmm ji ñaari médecin la laaj waaye ñaari hôpitaux la laaj waaye ñaari centre de santé wala boog ay dispensaire la yaat ñoom ñëpp kenn ku ne uute nag morom donte benn jëmm ji la. moo tax sunu borom dinu wax ci téere bu tedd bi jàkk ji tey wala juma taxawaay bi muy taxaw ci faj feebar yi nga xam ne moo nekk ci xol yi ba ñu mën a wérin woo xam ne dinañu dund gu tey ci kaw suuf. yàlla ne man de sama jàkk yi ma tax ne dig leen ngeen taxawal ma ko ña fay war a dem di joxe li ma farataal ci ñoom day fekk ñu am pas-pas bu wér sama digganteek ñoom duñu ma teg fenn lu dul fa ma la ma yellool su fi jógee ñu xam ne it fii ma leen indi du kër àllaaxira ngi leen di xaar. waaye soo ci jógee di nga topp as li ma la digal ngay dem ci jàkk ji julli da nga ko toppatoo na ma ko bëgge sa alal yi di nga ci génn asaka na mu ware boobaa nag nga jàpp ma doo gis ku dul man doo ragal ku dul man melo yii day soo ko melee ci nii ma ko bëgge di nga nekk ci ñi nga xam ne dañu nekk ci njub ci wax wàllu wax ak jëf yàlla na nu yàlla boole ci ñooñu. kon jàkk ni ñu koy mën a dégg ci aaya bi kon dispensaire la wala centre de santé la wala hôpital la boo xam ne ku fay dugg dañ fa fekk médecin boo xam ne da lay fàttali te mooy ilimaan ji si mbiri diini soo fàttee mu fàttali la loo xamul mu xamal la ko ba noppi di la jiite julli juróom yi nga xam ne day tax boo ci jógee dootoo wax lu bon. bu boobaa nag jàkk ju mel doo jógee noonu ci jàkk jooju nga duggoon la nga manqué woon ci wàllu la yàlla bëgg ci sab xol ak jikko di nga ko dindi ba booy génn da ngay génn ak imaan gu mat sëkk ci sa diggante sa borom waaye cofeel gooy am ci digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doo jaayante da nga jaayante yàlla dootoo def lu dul lu baax dootoo def lu dul aw yiw dootoo wax lu dul yiw sa digganteeg mbokki jullit yi su ko defee bu boobaa nag ni ngay nekk nag dëgg jullit boo xam ne ragal na boroomam. am na xadis boo xam ne Abu Darda yàlla na yàlla gërëm ko wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàkka day néegab yàlla la waaye néeg nee na wëlbati naa ko def ko muy néegu képp ku ragal yàlla jàkka sa néeg la. ku mel noonu nag nee na man garantil naa ko warlul naa man yàlla képp koo xam ne yaa ngi dugg néeg boobu te mel ni ma bëgge ci ngëm yàlla ak xol bu mucc ayib soo fay jóge ci biir béréb bii ci àdduna li ma lay jëkk a teeroo mooy ak noflaay da ngay coono yoo amoon ci àdduna tey ba nga duggee ci bàmmeel lay jeex waaye dana la teeroo ak yërmande sama yërmande ji nga xam ne su ma la ko liwee fa muy teeree yow nga di nga jaar ci siraat anam bu gaaw waaye direct nga dem àjjana yàlla nañu yàlla boole ci ñooñ
benn xadiisul qudsi sunu borom bu tedd bi mu ngi cay wax ne waay ngal la bu leen duggati ci benn jàkk ci sama néeg yi lu dul bi ngeen fay dugg xol bu mucc ayib. kuy dugg jàkk li yàlla bëgg a cëw bul soxor bul kiñaan bul rëy bul nay lii mooy xol bu mucc ayib. da nga fekk it sa làmmañ doo ci wax lu dul dëgg waaye sa loxo bi masul tooñ kenn jële àll kenn ñii day la bëgg ñu dugg ci samay néeg boobu. waaye it na fekk yow góor bul ànd ak ku la lewul waaye jigéen it bu dee yow it bul ànd ak ku la lewul. waaye ngallaawaay bu leen dugg benn néeg ci sama néeg yi kenn ci yéen di am àq ci dëggante mu moroomam. ku dugg ci jàkk am àq bo ak tooñeel goo tooñ benn jaam ci jaam yi ne la wër ne soo jullee soo ne allahuma su duma la tontu duma nangu sa julli. lii nay soo sàmmoonteeg moom ci nii ma bëgge bu boobaa booy génne ci jàkk ji sam nopp mooy sama nopp sa bët mooy sama bët bi maanaam man dinaa la jàpp ngay sama xarit ndax dootoo wax lu dul yiw dootoo dégg lu dul yiw loolu la yàlla wax ne maay sam nopp ndax ku nekk ku dëggu te nekk tënku ci rek noonu ngay mel noonu la yàlla bëgg a yit ci yow jullit boobu. bu boobaa it du ma yem ak foofu yow danaa la booli ci sama xarit yi danaa la booli ci tànneef yi ndax foofu la yem ak déedéet bu ëllëgee tànneef yooyu muy albiya yi shuhada yi saddiqiine yi dama leen di beral ay kër yoo xam dañu may jige yow moomu dinaa la ci boole yàlla nu yàlla boole ci ñooña. kon sunu borom bàccoo naag nun ndax li mu nu defal ci yombal li nga xam ne mooy tax nu nekk ay xaritam ba fi toll fii nga xam ne di nga tëdd àdduna ak alaxira waaye ngal la nanu góorgóorlu jaayanteeg yàlla ba bu ñuy duggati ci jàkk yi dugge nii ci xol bu mu ci ayib ci mboolem feebar yi ba bu ñuy génn ragal yàlla ak taxawaa mu mat sëkk la ñuy génne kenn dootul wax lu dul yiw kenn dootul def lu dul yiw si loolu la ñuy amee ngëm yàlla gu mat yàlla nu yàlla boole doon barakallahu li wa lakum qur'anin azim wa nafani wa iyyakum bil zikri wa innahu ta'ala jawadun karimun barun rahim ñu ngi sant yàlla faratal na ci jaamam ay xeeti jaam yàlla yoo xam ne li mu ci jublu pour defar leen rek ñu nekk dëgg-dëgg jullit yi nga xam yàlla moom la bëgg ñu nekk ci kaw suuf waaye buur boobu maa ngi koy seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seede na sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sa nga boobu yàlla na ko yàlla dolli xéewal daraanga saabaam ya ginnaaw loolu leen jullit ñi jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla faratal na ko ñaari pàcc la pàcc bu njëkk bi moom la sunu borom di wax ne sama diggante ak yéen la muy julli asaka ak koor ak aj màkk yooyu pour sama diggante ak yéen la pour ngeen mu mën leen a defar defarin woo xam ne ci seeni ruu ak seeni bakken ak seeni xol ba ngeen nekk jaam yi nga xam ne ñoo moom laa bëgg ñu dox ci kaw suuf di ko defar loolu nag muy loo xam ne sunu boroom boo ko jàpp boo jëfalanteeg moom jaayanteeg moom ba yii nga xam ne digal na la ko wala yi mu la tere te li mu la teree du dara lu dul loo mën a bàyyi ndax ay jikko la yu safaanoo yoo xam ne du la jariñ dara da lay rool àdduna ak alaaxira niki ay fen ak kiñaan ak soxor ak rëy ak yéem sa jëf ak ngistal yii jikko melokaan yoo xam ne ku koy melowoo sa dund du neex ci kaw suuf te boo demee alaaxira doo noppalu yàlla nañu yàlla musal ci loolu. kon boobu pàcc ndimbal la ci ñun ñaareelu jaamu yàlla gi yàlla taxalu mooy sunu diggante jëfalante gi nit ki yow kan tànk ci kaw suuf da ngay jëfalante ay mbokki jaam ni ma bëgg ngeen digal ngeen di sellal sama diggante ki yéen noonu laa bëgg ngeen sellante seen diggante ki yéen seen kenn ku ne doo yéene sa moromu jullit lu dul yiw doo def lu dul yiw ci moom doo wax lu dul lu koy jariñ ak luy jariñ sa bopp wala askanam ay wala njabootam ndax loolu yàlla bëgg ndax loolu mooy indi jàmm wala jàmm ci seen diggante mooy indi it tax ngeen melokaan wi nga xam ne di ngeen tedd alaxira bu ngeen demee moo tax yàlla nee na li ma bëgg mooy jàppalante leen dee leen dimbalante ci aw yiw ak ragal yàlla te sori lépp loo xam ne tere naa ko ba moo njalbeen gi nga xam ne mooy waral ne ku bëggal nga sa mbokkum jullit aw yiw saa yoo dajeeg moom nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jàmm li nekk ci wàllu kaw suuf lépp maa lu ko yéene waaye jàmm boobu kon dara du ko nëbb ci xolam luy safaanoo moom itam mu delloo leen ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu kon ñaari jaam yi lan moo fi xaj seen diggante kenn ku ne yéene sa borom jàmm ak yërmande yàlla ak teraanga mu ne jàmmoo jooju nag bu dexee diggante jaam yi
yërmande yàlla day wàcc ci ñoom ndimbalam yàlla day wàcc ci moom lu ñu bëgg yàlla defal fu ñu jaaxlee sunu borom taxaw xettali leen fu ñu ko ooy mu wuyu leen suñu ko laajee mu jox leen lii de mooy charte yi te charte yi yomb na lool mooy nga wuyu ko nangul ko ci li nga xam ne moom la oo mooy ngay wax yiw di def yiw. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xamee boo xore moo ko réew mu ne waat naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakken mu ngi ci loxoom du ngeen mën a dugg àjjana mut lu dul ngëm yàlla moo la fi yóbbu te ngëm yàlla googu pour ngeen am ka lu dul li leen koy may mooy ngeen ngi bëggante mu ne xanaa du ngeen ñëw ma wax leen loo xam ne su ngeen ko defee bëggante ñu ne ko ah kay yaa rasulallah mu ne dee leen nuyalante dee leen siiwal jàmmoo seen diggante li gën a asalaamaaleykum mu fekk mu nekk ci sa làmmiñ bi waaye mu nekk ci xol bi su ko defee làmmiñ ak xol bi bu jàmm amee keneen kon yéenante ñu nekk dëgg-dëgg jullit dëgg-dëgg ñu am gëm yàlla boo xamee bu ëllëgee li yonente salaa sa bëgg ci ñoom ñu defal na ko kon yow mbokkum jullit mi waaye waaye ngalla waaye nanu fexe ba jàmm ji dox seen suñu diggante ci jamono ju ne muy guddi ak ma jëg ndax ci jàmmoo si la ñuy mën a sange lépp suñu doxalinu àdduna si la ñuy valeurs yi nga xam ne wala jikko yi tedd yi si la ñu koy sange waaye si la si suñu yaram di wére ndax gis nga feebar yi bari yépp mooy xol yi dañoo feebar xol bu feebar ak bakkan yi yaram du mën a wér kon ak suñuy xel boo gisee àdduna fi mu toll nga xam ne ñu ngi yàq ay milliards et milliards ci wàllu arme bu faagaagal dooman kon ani xel mu wér ani xol bu laab ñàkk xel bu laab ak xol bu la ak xel mu neen mooy kon bu leer yooyu su ko defoon jàmm moo am ñu mën a jox kenn ku ne la nga yellool ñu jox la ko ndax lii de mooy li nga xam ne moom la mu tumuranke ci àdduna ngi soxla jàmm te mën a yoon depuis 1945 ba guerre mondiale arrêté ba léegi 1946 ñu taxawal Nations Unies ak organisation internationale yi nga xam ne dañuy dox jàmm ba léegi mënuñoo fexe ba indil jàmm ci àdduna kon li yàlla wax jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jàmmoo bëggante soppante moom dong nga moo andi jàmm ci adduna bi kon yàlla may dimbali yàlla na dimbali niti adduna yi ak niti adduna yi waa ak ñi nga xam ne diine ñu la ba ñu gis loolu ñoom ñëpp ñu àndandoo jàmmoo bokkoo dimbalante ngir yàlla yomb na yàlla na ko yàlla defal ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لكم ولسائر المسلمين والمسلمين